مجدي ربي بالآلاء عمليا nde ay taalibe lañu dañu jàpp ne rek tey suñu sëriñ gërëm nañu loolu day lañ jàppe décoration bi moo tax lépp luñ doon def benn dinañu ko yokk fukk di la wax suñu mbégte suñu kontante tey 35e édition la waaye jàpp naa ne su ma bañ te juum 30 édition yëpp teew naa fi yéeg Njaga Njaay ñëw fi teew fi yéeg sax camion ñëw fii teew fi yor oto bu ndaw di fi teew léegi ak 4x4 kon loolu sant la donc rëcc wuñu benn yoon lu ñu lëkkaloog seen jëmm ji ndaxte kat léegi rek lañ koy wax ci salle bi yow day ku ànd ak yow ah boo doonul jàmbaar dëgg day mën ngaa xàddi ndaxte dana la soññ dana la woo ci liggéeyu Serigne Saliou woo la ci liggéeyu Serigne Cheikh te amu ci noppalu li mu mën mook magam ju tedd ji yaakaar naa ne néew na ay sëriñ yu koy woote yu ko mën koo xamante ne da ngay am direct ndigal direct ci Serigne Cheikh loolu yombul jamono ji de kon sëñ Modou gërëm nañ la sant nañ la gis nañu ñaan yi parce que nag booy ànd ak nit ki di yokk wax dëgg yàlla war nga koo sant ñun daal sant nañ la gërëm nañu la cër bi ñun ñëpp a ko bokk maag sax ñu xarit yi teew fii ñu ànd kook suñu baay ju tedd ji Babou Gueye mu magal délégation bi muy délégation Abdoulaye Gueye ñun ñëpp ñu bokk ak xarit yeeg am di jàmm yi nekk fii ñëpp di la wax daal suñu mbégte di kontaan lool di la ñaanal yàlla li nga mën ren yàlla na li nga mën déwén ëpp ko fuuf. taxaw wax ci micro lu jafe la ci man bi ma koy def tam bariwul mais danaa ko jéem tey parce que lii dafa fort yow la ñu tuddee jàngu boobu 35e édition ah doy na waar waa lu rëy la mais bettuma bu jógee ci yow parce que wóolu nga ma doyloo nga ma te xam naa fi ma teg te yoonu Sëñ Tuubaa bi may wër ba daj la ànd ak yow ci lu baax ci lu jub ak yóbbu ma ci ba ci sëñ bi moom nga def man bu ma juddoo Serigne Abdou laa tudd Serigne Abdou Mbar Serigne Abdou Mbar waa kër Sëñ Bala Coro donc man ci Touba laa bokk sama maam Saliou Gueye sama papa ñu toog bu muy jébalu di jóge Sine dafa jiital gétam yëpp nag yëpp la jiital dem Touba jébalu ji ñu ne Sëñ Saliou toog donc Sëñ Saliou boobu moom mooy sa turandoo papa bii def lu rëy fii Sine ba Sëñ Saliou ne képp kuy jógee ti di ñëw Touba na yem fii seexal waaw donc loolu nekk lu rëy yow liggéey bu nekk nga def ko ci honorable rappelé na ko fii toog naa ak yow ma ne man de sëñ bi yéem nga ma foo xam ne chaque weer liggéeyoo weer te chaque weer nga dajale luy dundal ay ndongo lu mot 2 millions ak nagam wala 3 millions chaque mois kenn du moom ñi ko mën bariwuñu donc ñu ngi lay ñaanal suñu borom lépp loo mën ren nga mën lu ko raw déwén yaakaar bi nga am ba dugal ma ci bés bi yal na yàlla ful yaakaar boobu ba xéwal yoo mënul natable fekk la ci donc c'est un grand honneur qui m'a été offert aujourd'hui donc maa ngi remercier sama papa Babou Gueye à son âge xamoon ne sax dina ñëw mu déplacé wu ne ma damay ñëw ànd ak waa Ñaaxar yëpp
ànd ak waa Dakar yëpp sama xarit yi kenn desu ci siñ jëwriñ bu bés bi ñëwee bésu honorable moom wax na ko léegi moom moo ma jàpp ci loxo won ma sëñ Modou yàgg na avant les années 2000 dama ko daan gunge comme nu mu ko waxee léegi ba ci kaar ba ñoom bu ñu ñëw fii bu mu dugg ci kaar bi ma wëññoo ko ñibbi noonu laa def bu mu yóbbu ma ba ci sëñ Modou présenté ma ko boobu ba léegi moom itamit la ma jàpp ñu ànd bu rafet te lii wane na ko kenn desul sama xarit dama toog ba keroog ma wàcc ñëw fekk Pape Ndiaye ñëw kër ga ne ma diw moo la doon ñawal yére ma ne ko waaw mu ne ma ñawal na la yére boo sol ci bés donc loolu kenn xamul nu mu toll enveloppe yi Wave yi xaw ma nu mu toll boobu ba léegi donc ñëmu ma wax nit ñi sax ne dama am bés nangam yàlla xam na ne CTO bi may liggéeyee ñëmu ma leen wax ne dañ ma tudde ay jàng ba bu ma ñëwee keroog kër ga mu ne ma déedéet ku bëgg a ñëw wax ko mu ñëw ma ne kon de ndigal bi wàcc na danaa ko commencé yëgle te loolu yëpp ci baaxam la ci yaram ci bëgg man ma yegg fu sa morom yëpp yegg yéene na ma ko yàgg na ma koy ñaanal te yàlla xam na ne lépp loo ma ñaanal suñu borom mu ma koy defal man sant naa yàlla bi ma la xamee ba léegi yàlla xam na ne sant naa yàlla lu ma bëgg lu ma yootu maa ngi koy jot te nit boo amee jàmm rek am jàmm ak nit ñi ñàkkoo dara alal du dara man li may toppee nit mooy nite bu fekkee nite nga am doo am diine moom laa lay toppee parce que nit ku nekk yàlla def na jëflante na ak moom du milliardaire du ko am dara ku amul dara si doomu aadama lay liggéey donc ku nite ku reconnaissant loolu moo am solo ci àdduna te yàlla def na ko ci yow yal na la yàlla fay. ñuy wax ci kaddu Mamadou Diop mooy président wu chef de village yi bokk ci commune bu Thiaré Ndial bi man mii maay secrétaire général bi ah wax nag dina doon loo xamante ne dina ma xaw a të li tax mu xaw maa të bés bee ni tool ndax bésu sëñ Saliou Diouf buñ la ca délégué ne yow yaay wax ak nit ñi na la wóor ni yan lañ na ah ñuy ñaan yàlla yéen bi woyof ndax kii nga xamante ne mooy sëñ Khadim Diouf dafa bokk ci ñun chef de village yi ñu koy tiitaroo nag mu doon koo xamante ne daf ñoo dimbali li tax mu dimbali ñu moo di lépp lu ñuy def dina ko fekke bu lépp lu mu fekke kàddoom dina ca dugg loxoom dina ca dugg ba nga xamante ne amul dara loo xamante ne dañ koy jéem mu tëñ ndax lu ñu bëgg a jéem buñ ko waxee dinañu teg ci yoon te yoon woowa buñ ko awee mbégte dong lañ ciy am kon sëñ Khadim ñoo ngi lay gërëm bu baax loolu nag mënuñu koo ñàkk a wax ndax tey jii kat da di bésu wax dañ koo mënewut nag moo tax li ñu war a wax yëpp li nekk ci dënn yi du mën a génn mais na nga jàpp ne daal sant nañ la gërëm nañ la gis nañ li nga xamante ne noonu yi nga ñu jàppe tax na ba chef de village yaa nga ne toog suba ba léegi ñu ngi fi bés bi jar na ko ndax xam nañ ne bésu sëñ Saliou Diouf lépp loo xamante ne jublu nga ko si yàlla mën naa def loola jàppandi moo tax képp ku fi teew na nga jàpp ne sa bopp nga fi teewal lépp luy sa aajo bu yeboo nga wax ko fi lépp bu yeboo nga ñaan ko fi ndax jàpp nañ ne loo fi ñaan yàlla dina ko nangu. gannaaw bu ma leen nuyoo tamit dama leen di jottali nuyu d'abord nuyu président de la République ak son premier ministre ak l'ensemble du gouvernement di leen jottali nuyu tamit madame le gouverneur de la région de Fatick nga xam ne moom laa fi teewal te yaramam xaw a sutante teewaayu délégation gouverneur nag du leneen lu dul feddali kóllëre bi dox diggante état ak kër diine yi nga xam ne dañ ko fee fekk te war di ko dundal continuer ko parce que kilifa yi nga xamante ni ñoo njëkk a yor réew mi demoon nañ ba xam ni kat réew ñaari tànk la muy diine waaye tamit muy nguur te ñaar yu tànk yooyu bu ñu booloo doxal xëy na lu waay namm ci réew mi mën na ko fee amee waaye nag li ñu mën a constater seetlu mooy
wax dëgg diine day defar nit su ko defaree ba pare jox ko état jox ko astuut développement am nit kooku nga xam ne day amal ñëpp njëriñ looloo waral xew yi su amee ñu teew fi toog fekkee waxtaan yi déglu te ku gis jotaay bi gis dégluwante bi fi am discipline bi fi am nga xam ne xëy na ñi fi toog am na lu ñu def ci ñoom loolu nag état fu mu nekk da koy wëri waaye nag loolu buñ ko constaté tamit du ñàkk tamit bu ñu toogee ak kilifa diine yi rek ñu leen di ñaanaat ñu ñaax nit ñi ci yenn xew-xew yi le représentant du maire am na yum ci tudd mooy sàccum jur c'est vrai région Fatick moom loolu sonal na leen fii foo wër dina néew torop force de défense et de sécurité yi ñu ngi fi mën nañ ko témoigner surtout la gendarmerie xam nañ ne loolu sonal na nit ñi bu baax a baax te xëy na comme yàlla may na leen mën ngeen cee wax ba nit ñi gën a xoolaat loolu tamit am na leneen lu sonal région Fatick mooy ñu fi jóge di def immigration irrégulière maanaam dugg ci gaal pour dem beneen réew wuti fa teraanga te lim fi jot a dégg xëy na xam naa ne nit ñi buñ ko gënee déglu xam nañ ne teraanga am na ci réew mi mën nañ fee toog liggéey réew mi ngeen gën cee ñaan gën cee wax ak ndaw yi ñu toog fi ñu liggéey réew mi. asalaamaaleykum mbokku jullit yi. waaleykum salaam wa rahmatullah. ak mbokku taalibe yi ak soppe yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax ci kaddu suñu kilifa gi fi teew ni muy Serigne Khadim Diouf moom Serigne Saliou Diouf boofu ak soxna Mariama Diouf moom Serigne Saliou Diouf soxna May Diouf moom Serigne Saliou Diouf soxna Mame Fatou Diouf moom Serigne Saliou Diouf ak Serigne Ngagne Diouf mi moom Serigne Saliou Diouf njabootu Serigne Saliou Diouf yëpp góor ak jigéen màgg ndaw ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen ñaanal Serigne Saliou toogaay bi yàgg na te yitte yi bëri na te boofu moom problème am bi gën a rëy mooy ñàkk yoon kon teel a yeew yi ñi fi war a dem ñu dem ñi amul ku leen womat dugg ci àll bi di làmbatoo ko yooyu gën leen teel a libéré moo gën kon ñu ngi leen koy tuubal bu baax te di leen ko jéggulu te ñu naan ci barkeb sëriñ bi nag balaa ngeen dellusiwaat fekk ku jóge fii war a ko jóge jaxaa war a ñëw fii am foo jaar te deesoo laaj ñu ngi koy ñaan ci barkeb sëriñ bi di sant bu baax taalibe yi ci turu njaboot gi yëpp bërëb bi bu melee nii taalibe yi la ak soppe yi gis nañ seen jëf ji jëwriñ yëpp ñu ngi leen di sant mooy jëwriñ yi nekk boof bi ak jëwriñ yi nekk Dakar ak man ak jëwriñ yi ànd ak sëñ Xaadim Diouf mi ak jëwriñ yi ànd ak mbooleem njabootu Serigne Saliou gox bu nekk jóge nañ fa ku ci nekk doomu sëñ Saliou Diouf bu nekk fa nga ne am nga fa ay jëwriñ yoo àndal liggéey bi bëri bu melee ni naal moom bu kenn jàpp na sëñ Modou Diouf fa déedéet lii mbooloo mu dajaloo rek gëm Serigne Touba sëñ Saliou rek ko mën noonu rek la demee kon ñu ngi leen di ñaanal képp ku fi ñëw wala nga tabb ci liggéey bi mooy jëwriñ yi ak dongo yi ànd ak ñoom ñu leen di ñaanal tawfeexu Serigne Saliou Diouf tawfeexu Serigne Saliou Mbacké na leen fekk fa ngeen nekk yéen ñëpp na ngeen jàpp ne suñu xol sedd na liggéey bi rafet na liggéey bi jekk na te àndut ak yëngu kon ñu ngi leen sant bu baax waaye di beral ngërëm ak cant sama parrain bi nag docteur Abdoulaye Guèye bu CTO nga xamante ne dañoo ànd ci Serigne Saliou ndax man Serigne Saliou rek la ñu àndee waruñu leneen bu fekkoon dañoo xamoon làmb wala ñu xam leneen wala wéy wala yooyu waaye xamuñ loolu ñun Serigne Saliou rek la ñu xam kon ku ñu xaritool ci Serigne Saliou rek la ñu xaritool docteur Abdoulaye Guèye ci Serigne Saliou rek la ñu ànd ci yëngu guddeeg bu cek mook mbooloo mii ñu àndal ñu baax ñii gaa yu baax yi ñoom Serigne Touba dimbale na leen kon ñu ngi leen di sant bu baax docteur ci turu njabootu Serigne Saliou yëpp nag suñu xol set na bu baax honorable député Aline Badara Diouf gis nañ taxawaay bi ak yëngu bi leen di sant bu baax li nga am nag mooy li ma waxoon rek bokkut ak ordre du mérite bokkut ak ordre du lion déedéet boobu décoration moom adduna bi rek lay jëriñ waaye alaxira amu fa njëriñ bii ni ñu la defal nag dara jëriñ adduna gii jëriñ la alaxira jëriñ sa doom yi jëriñ sa set yi te boobu ordre mënu ko sëñ Saliou Diouf ordre la ma nga ci biir néegam waaye jëriñu ñu dara waaye ngërëm ba ko sëñ Saliou gërëm nag moo waral ñu mel nii
moo waral gaa yi mel nii moo waral gaa yi taxawoo nii moo waral sañse yi waaye ngërëm gu dul booba boo ko amee borom mën na jëriñu buy dund de waaye bu faatoo ba ni doomam du ko jëriñoo waaye ngërëm gii lañ la defal nag def na jëriñ àdduna jëriñ la àlaaxira kon ñu ngi lay sant bu baax ak délégation bu rafet bi ak taxawaay bi ak Pape Abdoulaye Xuma taxawaay bi soxna Soda Xuma kuréel julli géej gi docteur Abdoulaye Gueye xam naa ñëpp li nga àndal ndax yéen sama groupe Dakar parcelle laa tàmbalee bi ma amee ndigal sëñ Sall Diouf dem Dakar parcelle laa nekk ak yéen waaye sëriñ Sall dafa maa dimbale ba ànduma ak yéen ci lu dul diine ànduma ak leen lu dul ndigalu sëriñ Touba moo tax ñoom ñëpp ma miin leen ku ci nekk ma xam lu mu mune ak lu mu tële waaye li ma xam ci yéen mooy bëgg sëriñ Touba nangu ko liggéeyal am jom sëriñ Saliou Mbacké nag moo ne woon sëñ Sall Diouf yéen séeréer la ngeen amoon laata diine islam di ñëw bi diine islam ñëwee ku ko amul sa diine day njàdde sëñ bi laaj ko lu mu doon mu ne ko mooy ngor ak jom te loolu moo ne ci yéen ngor ak jom ngor ak jom ah liggéey bi ñuy liggéey nii ñi ànd ak man nii ngor lañ am ak jom ku amul ngor ak jom mënoo ànd ak man fu jamono toll ñëpp di ko jàmbat crise économique nga mën weer bu jël ngay dajale million te war a fay luyaas am yeneen yitte war a fooyi comme gone yi ku amul jom amoo ngor mënoo ko sëñ Xaadim mu sëñ Cheikh Sall tegal ma ci leneen tey buñ ko ne sëñ Modou Diouf mii mooy gaynde sëriñ Cheikh mu ne ko nañ seet gaynde yu jigéen ñi ndax gaynde bu jigéen nag moo gën a soxor gaynde bu góor ma ne ko kon Mbacké dimbale nga ma kon mbooloom yëpp ay gaynde lañ ndax gaynde bu amee àndee ki xar du yàgg kon man gars yi ma wër yëpp ay gaynde lañ góor ak jigéen moo tax ma mun li ma mun loolu rek la sëñ Cheikh daf ma dimbale jox ma ay de la qualité nag mu ngi tàmbali ci say mbokk bopp Serigne Saliou Diouf li ko yàlla defal moom la defal benn góor yàlla ni ko tubaab di waxe ko ci touche du bois mooy benn taalibe Serigne Saliou Diouf wala benn doomam nga fekk ko gouvernance Fatick wala nga fekk ko benn bureau muy ñaan essence ak lu mu dimbale ko amul ci ku yaakaar Serigne Saliou Diouf bureau bu ñu fa duggee cant boofu la ba cant bi la si déwén la waral loolu mooy sëñ Saliou dañoo dimbale ba léegi faj suñu aajo dañuy fekk suñu kër defaale ko taalibe yi gars yi liggéey rek lañ xam les docteurs Baye Samba sama gars yëpp c'est des docteurs des professeurs d'université des commerçants des opérateurs économiques ànduñoo gouverneur ànduñoo ak fainéant ñu yëngu rek lañu àndal xale yi jàng loolaa leen di def di leen laaj moyen di wut ay bourse di leen jox ñuy dem école le daayira de Kër Massar Makarimal Akhla Sindidi li ma ci am ci ay des jeunes infirmiers d'état et sages-femmes d'état kenn xamul li mu toll damay dem ñaani ay bourse jox leen ndax ab sëriñ li muy puukare woo moom la sëñ Saliou Diouf wax sëñ Modou Diouf salaaw ab sëriñ bi li mu war a puukare woo mooy sama taalibe bi jekk na waaye sëriñ biy jekk te dongo yi moom di doxi tànk neen di maajaal di xeeñ ne loolu gàcceeb sëriñ la man nag ñi ma àndal seen bët laa leen bëgg sëriñ Saliou Mbacké nee na li nga dégg si nit ki bu la li gënalee li nga gis si moom daa fekk loolu lee neex la gouverneur xoolal gars yi ma sekk amul xeeñ amul xet jesneer lañu sol mettre 11000 ak 12000 nag kuy majaal mënu koo jënd ab sàcc bu qualifié wul mënu ko kon ñii dañuy liggéey ñii dañuy jàngi c'est des cadres c'est des directeurs de service am naa fi samay dage ci biir je ne vais pas citer leur nom ñooñu ñii lay àndal ànduma ñoom ba ñu amee déedéet gone yi damay ànd ak ñoom docteur Baye Samba je l'ai connu boobu muy def bac ba fu mu ne nii il est directeur de service ñoom ñëpp lañu mel jëwriñ Mamadou Diouf bi ma sëñ Saliou Diouf di booleeg moom benn engin la yor ñuy ànd biir Dakar di joxe carte invitation il roule en 4x4 ànduma ku ak kenn ku lonk marche arrière ànduma nag mooy sëñ Saliou Diouf du ànd ak waa ji lonk marche arrière lii mooy wax ji ñun ci lii rek la ñu nekk amul leneen te boo fi nekkee gouvernance Fatick ba 2040 doo gis ci njabootu sëñ Saliou Diouf lu dul liggéeyi sant sëñ Saliou kenn ku la ñu gëmut nag ci kaw suuf ku dul sëñ Saliou la moom lañ gëm fa lañ yem notre plus grand défaut mooy notre croyance unique et inconditionnelle en sëñ Saliou lii daal mooy suñu sikk gars yi damay faral def mes amis Pastef
Ali Thior mu ngi nii Pastef Fatick, Pastef Thiaré Ndial gi, Pastef de Kër Massar avec Marie Angélique Selbé Diouf ñoom ñëpp may leen yéen seen turu Pastef bi mooy jikkoy sëñ Saliou Diouf ak waa këram mooy jub góorgóorlu liggéey jubbante ku nekk ak yow nga teg ko ci kaw yoon yéen de loolu la ngeen indi tur ñu yor jikko ji ñun. moo tax ba ma taseeg Ali Thior bu Fatick benn waxtu laa ko xam mu mil ma ci benn waxtu ma woo ko benn waxtu ma wuyu si ma boofu joxuma ko dara ci lii rek lañ nekk Baye Fall Ndaw a ngi nii ñun ci loolu rek lañ nekk. sëñ Cheikh ba ma ne damal Kër Massar sëñ Saliou fekk la fa dama ñëwee gars yi ma njëkk a fekk si ma ne dama leen bi gis ngeen ma am ñu noonu waaw ma ne ba ngeen ma fii ak 100 ans dama soppeeku ndax liy soppi nit ci jamono sëñ Saliou dañu ko defal ba noppi li gars yi di dawee ak rëng-rëng ak nëbbatu ak wéetar tente sëñ Saliou dañu ko defal te bougé wuñu waxaat naa sama xaalisu Pastef fi ne dégg naa ngeen di wax baatu toog muy dox may leen ñun tooguñ muy dox de sëñ Khadim Diouf mais bëgg a def examen am feebar mu faj la gis loo xamut mu faj la élèves yi daañu ci école ba mu réglé ko alors man toog muy dox a toog muy dox baax na bu du woon toog muy dox réew mi àdduna tukki bi dëgg la de kon lii la ñu nekkee ñu ngi lay sant bu baax nag fii lañ nekk di sant bu baax sama invité d'honneur soxna Des Mbaye bu hôpital Dalal Jàmm dama ko gis rek gis si moom diine tasewuñu Sorano tasewuñu fu ñu ci làmb ña nga tase ci màggal sëñ Fallou ma gis ko muy julee ko wir te lu raar ci soxna yi événement bu amee daanaka lu mu bëri ci ñoom ak góor yàlla yu saggan yi sax dañuy yendu ci événement religieux bi ba ngoon duñ julli ma gis muy julee ko wir ma ne ko soxna si yow boof yaay doon sama invité d'honneur ndax ñoom ci diine rek la ñuy dox te yow ci diine nga nekk loolu moo ñu boole ñu ngi lay sant bu baax waaye di gërëm ak sant tam ki sëñ Xaadim waxoon ñu dëkkale ko mi soxna Mariam Diouf moom dali fort ànd ak Serigne Saliou ay at yu bëree ñu gën a doon tout tànk bi jamono bii ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan ngërëm gi doon tàmbalim ci liggéeyu sëñ Touba bi ndax ab murit moom du retraité ab murit day wàcc liggéey mooy xëy rek gaa yi taxal na yóbbu la Touba nga door a bàyyi waaye bu dul loolu moom karaw bu weex ak ñàkk a mën a dox du tax murit bàyyi liggéey soxna Njaaña Seck ak décoration bu États-Unis ñun ñëpp xamandoo ne lu ëpp ci tukkikat yi ànd nga ak ñoom ay pas dox nañ jëm fàtte nañ la ba mu des moom ànd na ak sëñ Saliou Diouf ba sëñ Saliou Diouf jóge fi mu ànd ak njabootu sëñ Saliou Diouf bi te mu nga États-Unis ak njabootam ci consul ba ak borom këram dagg billet bàyyi loolu ñëw jël si tableau bi kon lañ ko defal defuñ ko pour dañ ko tànn ma ngi foofu waaye dañ ko def ngir jikkoom kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu ñuy décoré sant nañ leen sama invité d'honneur sant naa la suñu parrain bi ñu leen sant bu baax ñu leen di gërëm bu baax a baax tam mbir mi daal rafet na dox na te yéen rek a buñ ci noppee nag ñu dem ci kilifa aada yi ak kilifa adduna yi mooy lañ ñu boole woon si Xaadim boole ma ak yéen damaa jël sama téléphone di rendre compte gouverneur mu ne ma dafa nekk congé ñu waxtaan téléphone démb ci ajuma ma ne ko ajuma laa lay woo parce que ajuma mooy li sës ci cant gi service bu ma ci gis naa la ko wax bu ma ci gisut naa la ko wax waaye bi ma génn sant mooy taxawaayu Senelec ci hors délestage bi ndax ñun ay cantaakoon lañ te sëñ Saliou Mbacké rek lañ bëgg ku jàpp ne suñu bopp yi wala am nañ benn yitte yi àdduna ci ngénte dëj bu ñu gën a ñor lii xamul li xew xamuñu itam nag bu nit faatoo fii nga bañ a ñëw merewuñ la waaye invité la nga bañ a ñëw moom dama jàpp ne moom doonoo si ñun dara moom kon bu ñu amee bés bu toll nii ñu xëy suba ba léegi amu fi coupure courant ak li ñu waxoon te ñun ay jànkat la man maa ngi ak Pape Abdoulaye Xuma soxnaam ak ñeneen ñu mel ni ñoom c'est des chefs d'agence de la Sénélec ak ay ingénieurs yu fa nekk bari naa fa ay gars jox nañ ma xibaar yi bu yàgg ne courant yi day coupé ñu wax ko ngeen taxaw ci bëkk yi kon sant nañ leen dama demoon lu ji groupe ndax sant ki dañoo ñor ne gone wutaat leen te def ci gaz wala te taal bu dara fay taaluma ko nii nag laa koy defee
ku ko def des nañ ko wax waaye defoo dara ba kenn ku la wax dara moom amul fii moom suñu penc gi ndax ku tàgg ku la deful dara nga xas koo defalu tous yow commandant brigade gendarmerie vendredi lay ñëw jóge ci sëñ Xaadim ànd ak sëñ Xaadim ba ci man commandant Dior ak directeur compagnie macha allah ñu leen sant bu baax service d'hygiène jiitu nañ fi pulvériser bëri bu yàgg eaux et forêts jàpp nañ sëñ Xaadim ndax moom matam moom day jógee ci département Fatick ba ci région bi ndax département Gossas tay jóge lépp jàppandi bi gis nañ ko kon ñu leen sant bu baax gis nañ tam seen teewaay ndax bu demewoon nii gouverneur te newuñ la yaay adjoint gouverneur nga ñëw fi da ngeen ko dégré waaw waaye fii ay jànkatu tubaab ba fi nekk sëñ Saliou Mbacké moo ne ndaw ñi laay def ay murid sadiq waaye rawatina jànkatu tubaab yi kon gars yi fi ne yëpp ay murid sadiq lañ ndax tubaab la ñuy jàng ba noppi door a dem ci sëriñ bi kon xam nañ li fi xew bu fekkoon ne rek dañoo doxee woon bàyyi fa adjoint gouverneur indil ñu préfet donte man j'ai des talibé préfet keroog bi may woo madame le gouverneur sama biir talibé préfet sous-préfet des Almadies fa laa de di ko woo kon xam naa li ci nekk nit boo taxool nga xam ci xam-xamam dara man maa xam ne ci ñooñu te jàngiwuma ko fee ci daara ja ne administrateur civil moom daa am jamono yu muy am congé bu dul koo xamante ne daa nekk soxna su wérut uniquement waaye daal alhamdulilah rabbil alamin gis naa ne fonk ngeen kër sëñ Saliou Diouf kay sa kilifa te yéen ñëpp ngeen bokk liggéey ba ndax kilifa moom hiérarchie rek la waaye ki nga xam ne la muy bind moom nga mën a bind la muy signé moom nga mën a signé fa mu représenté moom nga mën a leen yéen ñëpp a yem waaye nag bu wàccoon ci suuf monsieur le gouverneur kon dañ leen mere de waaye alhamdulilahi rabbil alamin li ñu bëgg def ngeen ko mooy dañoo bëggul ku ñu cof ndax da ngeen ne seen bureau ya am lu ngeen di yëngal ñu ne ci biir di fexe xale yi jub man nee na Marie Angélique Diouf député Kër Massar dama waroon a am fay salaire ndax man gone yi laay formé ñu war a jàngi dañuy jàngi ñu war a dem armée ñu war a defi leneen ñi deful dara ma fexe ba ñu jub ñu dem jaay ne leen bu ma kenn woon ak intervention police dama dañ sàcc lu dem ci loolu moom bu ma ci kenn woo kenn sañu maa woo ci dama jël fi jàmbur déedéet liñ may wooyu daal mooy li nga xamante ne c'est venu accidentellement xam ne ab jaam moom du kamal mën naa tàkki waaye waa kër sëñ Saliou Diouf ak njaboot bi du ñu dox ci loolu déedéet kon foofu la ñu nekk du soñu gone yi pour ñu jàng yi du soñu gone yi pour ñu respecter seen jàngalekat yi au passage maa ngi nuyu ak a sant proviseur bu lycée boofu Moustapha Sène ci taxawaay bi ak jàppale gi ma ne dama ne ko yow yaay boroom xam-xam boo ñëwee ci de xool kër gu mel ni kër sëñ Saliou Diouf ab samba surabaal yi jógee fay ne la bàyyi leen yow moom xaw ma dara waaye sa njàng moom dalaa rot te yàlla defar ba mu jàgg la ma waaj a waxoon quand j'étais au chantier Jean Lefebvre à Ndiaganiao vers les années 94 may si salaamaaleykum ci dëkk maaleykum salaam anecdote la ma la koy nettali may wër location te bëgg nitu chantier day bëgg kër goo xam ne day am ban ci buntu bi boo wàccee nga mën a féexlu ataaya may dugg ci biir kër gi ba di waay daw si fee ne ma sëñ bi nga baal ma ne ko lu xew nga baal ma rek ma ne ko waay bismillah bul dugg ci kër googu di dañ leen di tooñ ma ne ko yow mi yaay dem ju mag bi foo jógee yow mu ne ma kër gee ma ne ko kër gee ci sakat yi ab dëm ci sakat lay fanaan bàyyi leen soxorte bàyyi bon borom kër gu rafet gii defar ko ba mu normal nii ma bu fas yéenee fay néeg ak bu am salle de bain di xëy di liggéey chantier di toog ci ban bi nga ne ab dëma mag la seen ca biir sakat yi fa na xëyee yaay dem yow kon yéen administrateur civil yi dama leen di yokkal loolu yéen yokkal nag bu la neexee jël bu la neexee boo jógee nga bàyyi ko mu rot ci bâche bi waaye nit daal nite boo demee ci dëkk boo xam ne xool archive ya gisoo convocation gendarmerie gisoo convocation tribunal Fatick
gisoo convocation la ne gisoo xëccoo tool gisoo xëccoo ay jur ak béy nga dégg leen si diine da ngaa war a jël sa tànk wëri ñi xam ne ñii ñu ngi si diine te kii peut le plus pour le moyen nga récupéré ko waaye ne dañ sa biir bureau toog sëñ di bu bëri sa ngam nga woyofal sëñ di bu bëri sa nga woyofal te li fi nekk buñ ko defarutoon joor lu am jàmm commandant joor moom du nelaw gone yi fi nekk fii biir boofu nii ñu def ci ñoom Serigne Touba Serigne Saliou bañ jóg loolu la ñu am bu loolu amutoon chaque jour mu buub yóbbu tribunal bu Fatick kooku kay jar naa xool jar naa xam ko ñu ngi leen sant bu baax ñi si yeneen service yëpp indi nañ seen appui ak seen soutien ba lépp dox na waaye li ma ci gën a neex mooy ni ngeen ko boucler bu service yi defoon ba pare ñu seet bénéfice yebal ma ko waaye service yi ñëw nañ matali ko borom tool bi daal di ñëw muy gouverneur wër tool bi daal di ñëw toog jàkkaarloo ak gars yi fi ne si tool bi nag ñuy béy ñu ne la gars yi béy nañ tool bi set na gars yi dawal seen oto di ñëw jóge ci fu ne nga def sa apporter sa kii ñu xam ne kii moom li ko indi si dëkku Sëñ Saliou Diop mérité na ko moom ndax une ville spéciale wala un village spécial daa war a am des administrateurs wala des fonctionnaires spéciaux commissaire Diogoye bee fa mu ne il est commissaire spécial parce que la ville de Touba est spéciale lii dama koy dénk les administrateurs civils ak fonctionnaires de l'État yi liggéey dans la brousse ñii ñu ngi dans la brousse ils sont pas des broussards ab broussard bu yilif des directeurs généraux yilif des professeurs d'université du broussard lii daal lañ leen di yëgal di leen sant di leen gërëm di dalal nag suñu conférencier sëñ Ganam Mesere Maktar bëgg nag di ko ñaan ñëpp buñ delloo ci biir kër gi dañuy xéwlu ba noppi gouverneur nag yeewi nañ ko ak mbooleem ko mu àndal ñu si des di des invités muy Serigne Gueye Dieng représentant khalife général suñu ganu boppa day toog xaar le parrain Aline docteur Abdoulaye Gueye da ngeen di xaar sama invité d'honneur da ngeen di xaar ñu ngi décoré yéen da ngeen di xaar Ali Thior secrétaire général F wala Pastef rek Pastef a gën a wóor da ngeen di xaar fii daal bâche bi moom kenn lañ fiy libéré ak dangooram mooy le gouverneur de la région ak ñu topp ci moom yéen moom yëwi nañ leen ci xol bu seen buy di ñaan ci barke Serigne Saliou Diouf amiin bu ñuy teew fii déwén fekk nawet bi nawet bu baax boo xam ne nag amuti mbënd ndox mu Serigne Saliou Diouf ne ndox jarta laaj da ngay ñaan nawet bu baax yàlla day taw ba nawet bi ba taw lu dul jeex te nii duñ góob dara waaye nawet bu barkeel moo mat a ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Serigne Saliou Diouf boobu ñu tase waat fii ak jàmm di ñaanal nag suñu jànkat bi suñu Mbacké Touré barikàlla nga xamante ne ku ko xam boofu xam ko fii ku fi mus a dugg xam nga ko yàlla mi nga xamante ne mooy ñëw ak ci dogalam nag jël ko ci magal Kazu Rajab ñu koy ñaanal mu tabb ci barkeku Seydina Mohamed fekk fa Xaadimal Moustapha Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Diouf boofu ñu ngi ko ñaanal sëñ Mbacké ku baax la ñu fi ne ñu bëri ñoo tax moo tax ma xam leen kon gudd na waaye mbir mee demee noonu lu baax la waaye maa ngi defal mention spéciale la population de Kër Massar daayira fii ne taalibe yi bu sëñ Saliou wootee ñu ànd ak man ñuy fanaani Xelkom fanaani Porokhane waaye di sant bu baax waa Pastef Kër Massar ak Pastef fii man xam naa ne jikkoy Pastef ba tax waa Pastef yi bëgg ma xam nañu tam ma bëgguma ci sëriñ si toog muy dox xam naa loolu itam waaw waaye ñu leen di sant bu baax waa Pastef di ñaanal seen kilifa gi le premier ministre Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye ñaanal leen bu baax Saliou Diouf moo ñu waxoon ne ku ne ci ab gaal doo ñaan sa ëmb mucc da ngay ñaan gaal gi teer ak jàmm bu gaal gi teeree yow nga teer sa ëmb teer te Bassirou Diomaye moo yor gaalum Sénégal yàlla na mucc yàlla na gaal gi teer ak jàmm. c'est le sous-préfet de l'arrondissement de Ndiop. nee na di ñaanal nag sama waaju baax ji nga xamante ne mooy monsieur le sous-préfet doon ku yaru
doon ku tey am taalube nangu lool waaye tabe lool nee na yàlla na yàlla yokk ay mbiram nee ci barkeb Serigne Saliou. ñaanal monsieur le maire Badara Ndiaye. nee di ñaanal nag sama waa ji muy monsieur le maire Badara Ndiaye mi nga xam ne faru bukki la de bu ñemee fanaan bitti bu ragalee fanaan bitti waaye day sëriñ bi nee na mu ngi ko ñaan lu wér. bu baax a baax a baax a baax. nee na lépp lum nam te bëgg ko na ko fas te xam ne lépp suñ borom dina ko def. nee ci barkeb Serigne Saliou. amin amin Diouf amin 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 amin